salaamaaleykum. Plus jaay ma pinton waay. oh coach. may boy. waaw mais pinton la. waaye dama daanu rek. waaye président yow pinton sax dafa yokku. gis nga de nu la demee. waaye démb rey naa waa ji de. looy jubilé. non maa du match bële. bul jaawale ki nga mën ki la mën fi nga jëm gën a tar Qatar du Équateur. to maa ko mën teggil ma say écouteur. bu yeboo mise say bal teg bal football te ànd ak dal. dalal jàmm ak sa pinton dëgg neexul ma yow teg ko talaguma jubilé ndax bëgguma ñibbi léegi. hey on jubila mina sheytaan lemu nañ gaay dem leen daan mën na nekk na du kéem taan na maraw ti togi wàññi seen baay karamba mooy seen baay. yow booy ole nga football nga yaakaar musique ni France. non match contre Qatar bi karamba moo ko géré gisoo sacrifice yi. sacrifice yow nga am ay sacrifice te wax sacrifice wóolal ba gagné coupe bi. non man karamba jaafaay wóolu naa la. kanaay may sa karama door Qatar loolu de kirama. moo fi sës sa baam bi baax na loolu may foo mooy la mayoo carrément. loolu nga gis sa booy bi xees te bees nu mu tudd sax. kan Elimane Ndiaye. walla booy. tax ko su di ko ciblé xanaa gisul lu muy dribblé. Cissé day nalaw dëgg man daf ma yee maan. bul jaaxle noo da ngay gént grand. lan Équateur barrément. loolu du mën a nekk ndax gaynde yi pare na. ko jeexal amul xaalaat. te classement bi nañ ko xoolaat. supporter yi yar ak teggin ñu ti tag mu laa yër kër gi. rek foofu tooj ay ca gaa yi mën na ne. yow booy da nga foog ne Équateur ay tubaab lañu. ñu day africain yu weex. non mais mën nañ si génne yow mën a dóor. yow saa yoo amee Amérique du Sud da ngay am problème. da nga fàtte waa Colombie. mais grand bi kañ ngay d'accord yow man si yëpp nii la demee tamit. waaye expert laa am la wax xam naa ko. da ngeen bokk réalité da doon dëgër këj. ñu daaw ni yow. grand bi mën nga dem yeewi nañ la demal. comme d'habitude rek yàlla ma yàlla àtteeg ngeen. grand bi demal ba match bi jeex. Masta.